bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki penc mi nuyu nañ leen di leen siyaar baax ndongal Abdoulaye Sarr seen xarit seen soppe fi ñu leen baaxoo nuyoo alxames bu jot ci waxtu wi muy seen émission diine bii di laaj ak tontu ci wàllu diine te alxames bii jàll suñu sëriñ Njare Gay taxaw woon ñu ci taxaw bu am solo ginnaaw bu suñu téléphone nekkee ci ay jafe-jafe xawoon na sant Jóob mu taxaw ci taxawaay bu rafet àndoon ci ak Oustaz Serigne Sarr mu mel ne tey ñu fas yéene ñëw ànd ci ak Oustaz Serigne Sarr xam naa rek di wax ne saa yu su Oustaz jàppandee rek incha allah ñu daal di jublu ci émission bi di jégalu ñëpp nag di wax ne émission bi ni muy doxee nag mooy laaj yi dañ ñu koy envoyé ci sunu PV ginnaaw bu tey ji bu émission bi jeexee ba alxames ba àllarba képp ku ñu envoyé sa laaj ñu bind ko. bu bés bi ñëwee ñu indil ko yaa Oustaz mu ñëw taxawuñu ci nu mu gën a yelle kémtallahil kàttanam ñi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko xaarandi ci ligne bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki pencum Thiarène maa ngi nuyu bu baax te ziara di nuyu kilifa yëpp di nuyu sëñ Abdoulaye Sarr mi ci bunt bi mu ñu war a àndal ci jotaay bi waaye di nuyu ñi ngànk liggéeyu penc mi waaye di nuyu ñi fi nekk ñëpp tey jokk mbokk gi nga xam ne moom la ñu yàlla boole te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul nu jokk gi di ko ñaan moom suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli ñoo defal tawfiq dolli ci réew mi jàmm te dolle jàppandal mbir yi ci barkeb sëriñ bi ñu ngi leen di ndokkel bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz ñoo ngi lay delloo nuyu ak siyaar bu baax te la ñaanal jàmm ak tawfeex di wax amin ci ñaan yi yàlla suñu borom yàlla ñu nangul ndoxu mbokk gi ak yitte ji ngay am ci émission beeg taxawaay beeg lépp yàlla na ko suñu borom nangu ful ko sa mbërtal ko ci ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke alquranul karim bu ko defee xam naa rek ku ñu daal di ñëw tàmbali liggéey bi bisimilah yaa Oustaz laaj bu njëkk bi mbokk mi dafay laaj ci ku nga xam ne dafay gunge néew maanaam nan lañ ko war a gungee ndax néew bi nit ñi dañoo war a jiitu mu topp seen ginnaaw dañ ko war a dugal ci seen biir wala dañ ko war a yi ko yor dañoo war a jiitu mbooloo mi topp ci seen ginnaaw wala naka lañ war a gungee néew. bisimilah. waaw kay jërëjëf sëñ Abdoulaye Sarr ñu ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal. ñaan yàlla nangu ñaan yi te boole ñu ko boole ko jullit yëpp waaw mbokk mi laaj kii gunge néew nan la war a def waaw topp ci janaasa de mooy mbokkum jullit mu faatu nga ànd ca ña koy jullee ñu noppi nga ànd ca bañ yóbbu ko ca këram gu mujj wala bañ yóbbu ko sax ca bàmmeelam ndax bàmmeel du kër gu mujj loolu day lu bari tuyaaba la lool bokk ci li nga xam ne it sopp nañ ci jullit bi mu di ko bëril saa yu ko mënee mu di ko def waaw bu mu ko takk sax ci mbokkam ak kudul mbokkam saa boo xam ne mën naa fekk fu ñuy jullee néew na ko def saa bu mënee bokk ci gunge am néew rob na ko def ndax lu bëri tuyaaba la te it dana ko jariñ moom yi ko def rawante na nag dana ko fàttali àllaaxira gën a waajal dee ak lu ci aju ndax ginnaaw lu mënta ñàkk la jar nay waajal amaa nag gunge ko moom mën ngaa dox jiitu néew bi maanaam nga dox jiitu néew bi ca armeel ya bu la neexee it nga topp ci ginnaaw bu fekkee ne bokkoo ci ñi koy gàddu moom loo ci def rek baax na mën ngaa dox jiitu ko xam ne néew baa ngi ci ginnaaw ñi ko gàddu ñi ngi ci ginnaaw yow nga dox jiitu ca armeel ya dem ba fañ koy denc nga toog xaar leen bu la neexee it nekk ci ginnaaw ña nga xam ne ñoo yor néew bi bu la neexee it ànd ak ña yor néew bi loolu loo ci def rek baax xanaa bu fekkee ne da ngaa yor lu mel ne oto wala sareet yu mel noonu moom dañuy bëgg nga des ginnaaw waaw la ñuy bañ mooy nga gàllankoor ñiy dox ak seen tànk wala ña yanu néew baag yu mel noonu waaye bu dul loolu nga xam ne da ngay doxal sa tànk rek moom gunge gi loo ci def baax na. boo ko jiitoo ca barab ba baax na boo àndee ak ñoom dox ndànk baax na boo desee ginnaaw dox seen ginnaaw it baax na waaw allahu taala moom noo ci def rek baax na incha allah. bisimilah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi dafay laaj mu ne ku fase ku ëmb
maanaam ku toll diggante ñu ngi jéggalu mu am doom xam naa dañ leen a jubale mu ne ndax dañ koy takkaat wala nan lay demee. ok bismillah mbokk mi laaj ku fase ku ëmb waaw ku ëmb boo ko fasee iddaam mi nga ca ëmb ba rek bu ëmb ba maanaam bu amee doom rek dañuy jàpp ne iddaam jeex na boo ko fase woon ci waxtu tisbaar ñu dem ba waxtu takkusaan jot mu am doom dañuy jàpp ne iddaam jeex na kon boo ko bëggaatee da ngay dem ñaanaat ko bu neexee mbokk yi ñu mayaat la ko waaye nag promotion bañ la mayoon ne la mën nga koo fayli loolu moom sañatoo ko waaw bokkut ak ki nga xam ne danga koo fase te ëmbut jigéen ji nga fase te ëmbut kooko iddaam day dem toog ba gis ñetti yoon deret ba laab ca joj ñeenteel ja maanaam dem ba gis am ñetti laab daal diggante boobu foo ko fi bëgg a faylee mën ngaa dem fayle ko ne jëlaat naa sama soxna rek ko defee ñu jàpp ne sa soxna la ba tey bu fekkoon ne du koy gis mbaax it ñu ne ko kon na toog ñetti weer waaye nag bu fekkee ne ba nga koy fase dafa ëmb kon saa bu amee doom rek idda ja jeex kon gannaaw ba mu amee doom buñ leen jubalee du tax mu mën a doonaat soxnaam lu dul ne dañ ko koo mayaat may gu yees. macha allah yow saas tontu bi leer na mbokk mi dafay laaj nee na ànd ak ñi nga xam ne dañuy gunge néew ànd ak néew maanaam soit ñuy yëkkati ca kaw di jàng ca kaw di sikkar wala ñuy jàng leneen mu ne loolu ndax ab santaane la wala nan la ko lislaam waxe wala dara nekku ci. ok bismillah ok jërëjëf sëñ Abdoulaye Sarr waaw foofu ñu robe néew bi de bu dee ci masabu Maalik moom li ngay gis ci téere yi dañuy wax ne fa ñuy robe ñu di fa jàngal Alxuraan di ko jàngal néew bi wala sax gannaaw bañ ko robee ba nag ak njëkk ñu koy rob yëpp ñu wax ne ñoom sib nañ ko donte nag bëri nañu koy def sëñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu moom nee na fa ñuy denc néew ba sib nañ ñu di fa jàng alquran wala ñu di fa jàng xasida wala ñu fi tudd yàlla te di ko yelu maanaam di ko def ca kaw nee na loolu sib nañ ko da caa tegoon sax ne lépp lu ñu fay def te bëgg ca te bëgg yàlla barkeel ko maanaam te bëgg ca barkeel nañ ko yelu maanaam nañ ko wax ci suuf ok te di ko jànge njàng moo xam ne njàng mu raglu la moo xam ne day ànd ak ragal yàlla te daray neexantal du ci am kon daal loolu moom mooy waxi borom xam-xam donte nag gisuñu ci fu ñu waxee ne araam na waaye sib gi moom waxeef na ko kon mënees na koo jàppe lu ñu sib moom lañ ci gisagoon kon buñ ci gisee la ne it wax ko incha allah. yow saas laaj bi si topp kii mu ne dafa xuloo ak soxnaam ne ko fase naa la laata muy mat juróom-ñaari fan ñu delloo siwaat ko ñu indi ko maanaam di leen jubale mu ne ndax foofu dañ koy takkaat wala nan lay def. bisimilah waaw mbokk mi nga xam ne daa xuloo soxnaam ne ko fase naa la comme ni nga ko waxee njëkk mi mat juróom-ñaari fan ñu jubale leen indiwaat soxna si dañuy xool ñaata la ko fase woon bu fekkee ne fase ma benn yoon la ko fase woon wala ñaari yoon rek la ko fase woon kon bu boobaa dana ko mën a fayliwaat lu dul nag àtte bee ñu waxoon ci kaw ki nga xam ne dafa ëmb bu fekkoon ne bi mu koy fase nag daa fekkoon soxna si ëmb moom nee naa la ci benn fan bi sax bu ci soxna si amee doom dañuy jàpp ne idée ji jeex na waaye bu fekkee ne nag fekkutoon soxna sa ëmb mu ne ko fase naa la diggante juróom-ñaari fan nga xam ne man idday ndaw si mënu cee jeex kon bu ko neexee ne ko daal di koy fayli waaw fayli nag moom mënees na ko def ci yéene wala boo ne jëlaat naa saa soxna rek te jublu ci fayli ñu jàpp ne fayli nga ko kon sa soxna la waaye nag bu fekkee ne da koo fase woon ñetti yoon lu mat ñetti yoon ba mokk te loolu dañ koy seetlu ñu ci bëree bëri buñ meree moom bu ñuy fase daa mel ni lim bu gën a bëri rek la ñuy gën a soxla fase naa la téeméeri yoon wala fase naa la junni yoon yu mel noonu dañ koy wax ngir mer loolu nag bu ci xasee am moom du ko mën a jëlaat faaw da koy bàyyi mu iddawu bu idda ji jeexee nag soxna si bëggante waat ak beneen góor ñoom ñaar ñu takkante ba tàggoo
sëy bu wér dox seen diggante buñ tàggooyee bu neexee góor gi ko fase woon ñetti yoon mën a jëlaat waaye li feeg loolu amu ci li feeg ndaw si kaneen takkaatu ko ba bàyyi ko kon moom mii du ko mën a jëlaat waaye daal bu fekkee ne lam ko fase woon moom matul ñetti yoon benn la wala ñaar kon boobaa bu ko neexee fay la ko jëlaat soxnaam te amul luñ cee wax. yow saas laaj bi ci topp mbokk mi mu ne kii dafa am doomam bu jigéen am ku ko ëmbal ki ko ëmbal nag ne dafa war a takk xale bi mu ne ndax kooku daf koy bàyyi ba mu am doom mu yëddaw wala ba yëddaam jeex wala bu amee doom rek mënees na ko koo may. waaw soxna si nga xam ne dañoo njaaloog moom maanaam dañoo joteeg moom jote bu aay boo xam ne teguwut ci ab sëy laablu ko mënu caa ñàkk faaw ñu laablu ko xool ba xam jote gu aay googee ëmb na ci wala ëmbiwu ci laablu googee nag ni idday toll rek lay toll mooy bu fekkee ne koy gis deret la faaw mu gis ñetti laab ñu doog koo mën a maye bu fekkee ne it du koy gis deret daa mage ba ëpp mbaa mu ndawe ba mu ëpp na toog ñetti weer bu fekkee ne nag jote gu aay goo ci da cee ëmb bu feeñ ñoo xam ne ëmb na ca kon faaw mu am doom boo amee doom rek nag kon nañu jàpp ne laablu ga jeex na ko defee mënees na koo may kooke ko ëmbaloon bu ko neexee mënees na koo may keneen it waaye laablu ga moom mënu caa ñàkk am na teqale nag bu fekkoon ne biñ njaaloo moo xam amu na moo xam amut ñu war koo laablu avant laablu gay jeex ñu maye ko am na teqale ba xam buñ ko mayee ka njaaloo woon ak moom wala ñu may ko kaneen bu fekkee ne dañ koo may ka njaaloo woon ak moom kooku joteeg moom ca biir laablu ga dañuy tas say ba ne ko laablu gi moom mënta ñàkk faaw nga bàyyi ko bam laablu ba laablu gi jeex waaye buñ ko mayee keneen nag ku bokkut ak ka njaaloo woon ak moom ca biir laablu ga mu wëlbati ko joteeg moom ci biir laablu ga foofu la ñuy wax naan moom dañuy firi sëy ba te góor googee dañ naan ko jigéen gi moom aram na la faaw li des ci àddina dootoo ko mën a takkati waaye daal ci takk bu gaaw mooy jigéen buñ njaaloog moom ba mu ëmb bu amee doom rek laablu ga jeex na kon mënees na ko maye. bisimilah yaa saas laaj bi ci topp mbokk mi dafay laaj mu ne ñaata ndox mooy li ñu war a sangi néew ñaata ndox lañ ko war a sangi ak ndax ndox yiñ koy sange dafa am luñ ciy def su fekkee dafa am luñ ciy def lan la. ok sang néew dañoo caataamu mu tool benn nag tool na waaye daa néew bopp ñett nag dañuy jàpp ne baax na moom kon néew bi mënees na koo sang ñetti ndox ok bu ko defee nag nañ koy defee mooy ndox mu njëkk ma mënees na caa def saabu ak lépp luy mën a seetal aw yaram lu mel ni jamono yooyu nga xam ne dañ daan jël lu mel ni am ndéem daan ko ci def ci biir ndox mu njëkk bi nga xam ne ndox moom lañ ciy jublu mooy seetal waaw dañuy jublu yaram moom rek set wecc kon bu dee suñ jamono ji mënees na caa def saabu ak lépp lu mën a seetal ci ndox mu njëkk bi bu ko defee bu ndox moomu jeexee nga xam ne moom sang ba mu set rek mu la yitteeloon ndoxum ñaareel mi nag moom nga koy sange comme ni ñuy sangoo janaaba comme ni ngay sangoo farata boo amee janaaba ndox moomu nga koy sange ndoxum ñaareel mi ndox moomu nag kon faaw day mel ni ndox mi ngay jàppoo waaw bu mu soppi ko ci cafka ga ak xet ga ak couleur ba bu ko defee nag boo ko sangee ndoxum ñaareel mi comme ni ngay sangoo janaaba ndoxum ñetteel mi nag moom lañ bëgg nga def ci lépp lu neex xet nga def ci xeeti parfum ak yu mel noonu xeeti kaafoor rek lépp lu neex xet rek boo ko amee nga def ko ca ndoxum ñetteel moom waaw ndoxum ñetteel moom da ngay sotti ba mu daj rek nga bàyyi waaw kon ñetti anam yooyu maanaam noonu lañ gën a taamoo ku ko sange am néew. macha allah yaa Oustaz ci tontu yu leer yi di siyaare wala Oustaz Njare yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi mën a day laaj julee néew ñaata kàbbar lañ war a kàbbar ak ndax ki koy kàbbar faaw mu yëkkati ay loxoom waaw wala déet. waaw kay julleeg néew ñeenti kàbbar lañ ciy kàbbar kàbbar bu njëkk bi rek lañ sopp nga yëkkati ci sa loxo maanaam kàbbar bu njëkk bi moom sopp nañ nga yëkkati ci say loxo waaye kàbbar yi ci des moom soppuñ ci ko ci yëkkati ay loxo xilaaful awlaa la sax maanaam wuuteeg la gën a yaay la yëkkatee say loxo ci kàbbar yi ci des
wuuteeg la gën a yee la lañ gën a tàmm waaye kàbbar bu njëkk bi moom na nga yëkkati say loxo sopp nañ ko waaw waaye kàbbar yi ci des nag moom da ngay wax allahu akbar rek say loxo jërul mu ciy feeñ kon ku jullee néew ñeenti kàbbar la ilimaan bu fekkee ne ilimaan day kàbbar ñeenti kàbbar maamum yi ànd ak moom waaw bu fekkee ne yow maamum ilimaan laa raw ci ay kàbbar yi bu sëlmalee nga fay kàbbar yim la rawee waaw ni ki yow da ngaa ñëw fekk ñu jullee néew bi gannaaw bu ilimaan kàbbaree ñaari kàbbar nag bay ñaan nga doog a ñëw kon boo dikkee bu ilimaan kàbbaree kàbbaru ñetteel bi nga jàpp ne boobu mooy sa première kàbbar bu kàbbaree kàbbaru ñeenteel bi nga jàpp ne loolu mooy sa ñaareelu kàbbar ko defee bu sëlmalee nag nga mottali say kàbbar yow bu sëlmalee te néew ba ña ngi ko fa teg ba léegi kenn yëkkatiwu ko nga daal di fay say kàbbar te kàbbar boo kàbbar nag nga ñaan teg ca bu fekkee ne nag ba ilimaan sëlmalee rek dañoo daal di yëkkati néew ba kon da ngay sësale say kàbbar rek kàbbar yàlla raw da nga koy sësale rek daal di sëlmal daal di dem waaye kàbbar yi moom ñeenti kàbbar la nee ñu bu ilimaan dollee kàbbaru juróomeel maamum yo buñ ko topp te buñ ko xaar nañ sëlmal ok bu ilimaan kàbbaree ñetti kàbbar daal di sëlmal it bu ko defee na maamum yo ñoom mottali seen ñeenteelu kàbbar rek daal di sëlmal bu ko defee nag la ci des ay wuute la ci diggante borom xam-xam yi ñu tàyyi ca dugg. yow saas laaj bi ci topp mbokk mi dafay laaj ci wàllum partagé mu ne ndax dafa seetlu ne képp ku def sa ñaawteef it nit ñi danañ la ko partageel ba na nga ko bëggee mu tasaaroo ni mu ne ndax ki def ñaawteef bi ak ki koy tasaare du ñooy bokk bàkkaar waaw wala déet ndax dafa seetlu ne daal jamonoy tasaare ci lañ nekk mu ne ndax bàkkaar bi nit ki def bañ mën koo tasaare ki ko def ak ñi koy tasaare ñoo bokk bàkkaar bi waaw wala déet. ok sëñ Abdoulaye Sarr suñ borom tabaraka wa taala daa wax ci alquran ne inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunia wal axirati wallahu yaalamu wa antum la taalamun suñ borom waxut sax ki tasaare aw ñaawteef waaye dane ñi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare aw ñaawteef ñooñu day dig na leen buggal lahum adabun alimun fi dunia wal axira ci àddina ak alaxira suñ borom digal na leen buggal mu metti borom xam-xam yi am nañu firi aaya boobu ne suñ borom waxut kii tasaare ay ñaawteef waaye ki nga xam ne doonte tasaare wut aw ñaawteef waaye bëgg na ko nga xam ne moom man naam daa amul lum tasaare aw ñaawteef waaye bu ko amoon def ko ndax bëgg na ko moom bu sañoon aw ñaawteef tasaaroo ñu ne kon nag laa siyama rawante nag ki nga xam ne day tasaare aw ñaawteef waaw lépp loo xam ne nit ki daganut mu wax ko mbaa daganut mu def ko bu dëgëree bopp wax ko mbaa mu def ko yow doo ko sañ a tasaareel ndax boo ko tasaareel rek daal di bokk ak moom ay wax kon loolu moom amul benn werante ne lu bon ka ko def na de dëgg-dëgg waaye ka koy tasaare ak di ko yaatal it moom it kenn jiitu ko ci moom it dana ca gàddu bàkkaar. yow saas laaj bi ci topp kii dafay laaj lan mooy maandu ginnaaw ku maanduwul doo mat seede lan mooy maandu am na yum cité nag mu ne ndax dana bokk ci maandu wala ndax ni ki mel ni gis ki nga xam ne dafay tux nga naa ko bàyyil sa tux meeg nangam wala kuy def benn ñaawteef nga naa ko sa bàyyil nangam bi ngay def ndax yooyu noonu day bokk ci maandute wala gan maandute mooy nga xam ne ki mu nekk ci moom mooy mat seede ci maanaam ci naka la ñuy xoole nit ki maandu. waaw maandu moom buñ ko waxee la ca jiitu mooy kooku nekk ab jullit maandu gi tax nga mën a seere nga mat seere ci lislaam la ca jiitu mooy kooku nekk ab jullit bu fekkee ne nekkul ab jullit kooku mënta maandu loolu nag da nga ciy feeñee kaddu goo xam ne kaddu njuumte goo xam ne da ngay dégg sax ay jullit di ko wax di wax ne ñi doonu jullit ñooñu gën a maandu ndax ñoom nangam ak nangam loolu njuumte la ak maandu ma ngay tàmbalee ci dugg ci lislaam woote bi yàlla doon wooteloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga nangu ko waaye fekk nangoo goo ko yow mënugoo maandu moom ñaareel ba doon muskallaf ci wàllu seere lay wax waaw ak góor ci wàllu seere lay wax ak jamono ya góor di amit nga doon as góor ak it nga doon koo xam ne xamewuñ la ak caay-caay ci jëf waaye xamewuñ la ak caay-caay ci wàllu pas-pas yi
kooku daal moom la ñuy jàppee commando ci boo demee ci ñiy wax ci wàllu seere bu ñu waxee al adalatu ñoom noonu lañ ko firee sart yooyu lañ ca teg. bu ko defee nag amaa nag ki nga xam ne day gis koy def ab safaan moom moo xam ne kii li muy def baaxut la ko ci diine sant mooy na ko laabire googee nag suñ boroom daa wax ak yonente bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan dana ko wooteel jëmi si ca yoonu borom waaye nanga ko defee ci xikma mooy lenn lu nekk nga teg ko palaasam waaw te jaare ko ci waare wu rafet te boo demee ba dàggoonteeg ñoom mënta ñàkk sax nanga ko defee ci anam gu gën a rafet kon yow mi nga xam ne ab jullit la nga gis kaneen koo xam ne ab jullit la ni yow muy def loo xam ne dafa juyonteeg sariya kon da ngay seet noo ko ca mën a laabiire rek ba nga xam ne dana mën a bàyyi safaan boobee loolu nag yow yaa koy seet rek teg ko ci anam ga gën a rafet. yow saas laaj bi topp kii mu ne dafay julleendoo ak nit ñu ne asalaamaaleykum rek mu daw sawi mu xam ne mi ngi doon julleewaale safa saw gi mu ne ndax loolu baax na safa saw di julli ak ndax kooku day am na julli wala déet ndax dafay mel ni asalaamaaleykum mu daw dem di sawi kon bi muy julleewaale na ko ndax loolu lan la ci lislaam wax ki safa saw di ko julliwaale wala saf leneen daal kon benn yoon rek mu conclure. waaw kay ki nga xam ne bi muy julli daa fekk mu bëgg a dem ci wanag wa ci biir julli gi nag muy jànkoonteeg loolu nag taamuwuñ ko moom lañ taamu mooy booy julli nga fexe ba tàggoog lépp loo xam ne dalay mën a jax-jaxe fekkee ne dem ca wanag wa dangaa bëgg a dem ca wanag wa nga dem ca wanag wa ba ñëw yeesalaat sam jàpp doogu julli ngir loola mën na laa yàqal ci booy julli ga amaa nag bu fekkee ne julliwaale na loolu dañuy seet rek bu fekkee ne yàkkamte gee dem ca wanag wa tax na mu bàyyi farata ci biir julli gi ñu ne ko kon julli gi baaxul waaw bu fekkee ne bëgg a dem ca wanag wa ak yàkkamte ko tax na mu bàyyi sunna ci biir julli gi kon ñu ne ko julli gi baax na waaye sopp nañ nga baamu ko ci waxtu yi bu fekkee ne nag luñ sopp rek la bàyyi ci julli gi kon boobaa moom julli gi baax na te kenn du ko baamu loolu daal la ci borom xam-xam ji wax waaye nag ni ma ko waxee woon du luñ taamu moom dañoo taamu moom booy bëgg a julli bu fekkee ne mbirum dem ca wanag wa da lay yitteel nga dem ca ba ñëw doogu julli loolu moo gën. bismillah yaa Oustaz xam naa laaj bi ci topp rek mbokk mi dafay laaj ci wax ci yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax ci gaaraam place yi ak a wax ci ñi nga xam ne siiw nañ wala ñu yor ndomb ak tànk wala dara mu ne wax yooyu nit ñi di wax ci ñoom ndax bàkkaar da ciy am waaw wala déet ndax léeg-léeg nga dégg ñu wax ci ñoom wax yoo xam ne doy na waar ndax loolu dañ ciy am bàkkaar ak it ñi nga xam ne léeg-léeg ñu naan waykat sa nangam waykat nangam wala nangam. waaw kay laaj boobu mooy comme noonu nga ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mu wax ca xadis ba ne kullul muslimi ala al muslimi haram damuhu wa maaluhu wa arduhu lu ne ab jullit araam na ci jullit bu nekk mooy deretam araam na ci ab jullit muy tuur dereti mbokkum jullitam wa maaluhu araam na ci ab jullit muy yàq derub mbokkum jullitam wa arduhu araam na ci ab jullit it mu yàq alali mbokkum jullitam di ko yàq ba mu di ko nangu yooyu yu mel waaye nag képp koo xam ne day feeñal ak kàccoore ci diine di ko fësal kooka nga cay wax te jëmm joojee koy def yitteelu la la ci yitteel mooy yee ci doomu aadama yi xam leen ne kii kat li muy def baaxut te am nga daruur yi ca wax googee nga xam ne mënoo lu dul jaar ca turu ko koy def wax ne nangam ak nangam boobaa bàkkaar nekku ca loola duñ la ci bindal bàkkaar ngir daruur yi nga ci am te jàngalee tax nga wax ko da nga jubloo laa bire nit ñi ak yee leen ci jëf jooje ngir ñu wan ko ginnaaw waaye amaana koo xam ne day jëfu safaanam te di ab jullit te it daray diine maanaam daray xëtt diine nekku ca moom la ca gën bu fekkee ne moom mënoo ci dara moom amaana nekkaat ca di ko jëw ak yu mel noonu loolu moom gënut ndax moo tax sëñ Babacar Jaxate sëñ Bay Jaxate wax na ci bay yu rafet
dama fàtte bay dem koy ñàkk a mokkalati waaye mi ngi fi woon waaye daal bay du rafet waaw yaakaar naa am na ñuy nett li Sëñ Abdou Lahad doon wax naan ku yoonu aw say wu diis waaye bu fekkee ne kum romb nga gàddul ko genn mat bu yàggee moom mu woyof tooy ok ngoog moo tax Sëñ Bay Jaxate bay yu neex la waaye yu rafet lool nga koy fàtte mu ñam woo waaw moom daal képp koo xam ne day defub safaan moom di ab jullit safaanam boobee bàyyee ko rek yow ginnaaw mënoo ca dara mënoo ko caa génn mënoo ko caa laabiré bàyyee ko waaye jërul ngay nekk nag di ko ci ngawte ndax boo ko dee jëw rek yow bu yàggee nga mel ni moom te it jëw googu nga koy jëw bàkkaar nga ci am waaye li mu wax nag léegi nag koo xam ne moom day def ay kàccoor di ko fësal ñu bari mën caa yàqoo léegi nag yow ngay leeral loolee muy def ngir bëgg nit ñi wan ko ginnaaw waaye jubluwoo caa yàq deram jubluwoo ko caa jëw loolu bàkkaar du la ci war waaye nag amaa bu loola dàqu nag moom tey ci saw làmmiñ moo gën. yow saas laaj bi ci topp mbokk mi dafay laaj mu ne ndax fase naa la may naa la sa baat mën naa teg ñetti fase fi mu taxaw wala nit ki mooy wax fase naa la jublu ko ci wala nan la mën a demee ba ñetti fase yi tàbbi foofu fi mu nekk ci même place. waaw fase moom dañ koy seet rek ñenn ñu nekk waxi neñ baaxoo waxee rek ci lañ koy xiyaas bu fekkee ne nit ki la ne soxnaam fase naa la rek duñ ca dégg ne fase na ko ñetti yoon dañ ciy jàpp mooy fase na ko benn yoon lu dul nag ne moom ci boppam moo wax ne ñetti yoon laa ci jublu bu fekkee ne dana ñetti yoon laa ci jublu kon ñu ne ko wax nga dëgg fase nga sa soxna kon ñetti yoon nekk noonu may naa la sa baat yi noonu bu fekkee ne dana benn yoon képp laa jublu ne moom laa ko fase ñu ne ko ba tey kon wax nga dëgg benn yoon nga ko fase ok loolu kon dañ koy seet bu fekkoon nag dane soxnaam may naa la nga maanaam nga fase sa bopp seetal daal ba xam da ngay fasewu wala da ngay toog maanaam tànnloo ko ci fasewu wala bañ a fasewu bu soxna sa tànnee fasewu boobaa dañuy jàpp ne ñetti yoon fase ñetti yoon la waaw am na yeneen baat nag yoo xam ne moom la ñuy jàngale ci téere yi demel ne abluke wala xaaribit wala bu waxoon soxnaam ne ko yow de araam nga ma baat boobu moom bu dee araam nga ma moom dañuy jàpp ne ñetti fase la jublu ndax ñetti fase rek mooy araamal benn fase du araamal ñaari fase du araamal kon dane ko anti haraamun alayya yow de araam nga ci man boobaa kon dañuy jàpp ne fase na ko ñetti yoon ok waaye bu baatu fase naa la rek ci wolof wala may naa la sa baat rek loolu duñ ci dégg ñetti fase lu dul nag ne jëkkër ja moo wax ne ñetti fase laa ci jublu. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi dafay wax mu ne ndax ku fase yëdda ji matagul mu bëgg a caa delluwaat soxna si moom dina am sañ-sañu ne boobu sëy moom noppi na ca duut ca dellu ginnaaw yëdda ji matagut bañ bëgg koo delloo ji mu ne ndax soxna si dina am sañ-sañu taxaw ne boobu sëy duut ci dellu. waaw ki fase soxnaam njëkk idda jay jeex bëgg a faylewaat soxnaam bu demee bu ko faylee mbokk ya sëñi ñoo bañ jigéen ji ci boppam it sëñ te bañ léegi nag njuumte li mooy jigéen ji buñ ko fasee rek ñaare léeg-léeg day mer ku góor gi day mer jigéen ji mer ne dañ koy fase rek mu jël ay bagaasam daal di dem loolu nag mooy njuumte li njëkk alquran nee na woon bu ngeen fasee jigéen ñi bu leen génne seeni kër bàyyi leen ñu toog ci kër gi daw jigéen ñi it ñoom buñ génn nañ toog ci kër gi daw kon ku fasee sa soxna benn yoon mbaa nga fase ko ñaari yoon warta génn dafa war a toog ci biir kër gi jàppee fi idda bu idda ja jeexee nag te fayli woo mu doog a nag génn doog a ñibbi ci ay mbokkam bu ko neexee waaye li fekk idda ji jeex moom te fasem fayli la maanaam benn fase la wala ñaari fase daa war a toog ci kër gi jàppe fa idda diggante boobu it dañ koy jàppe sa soxna bu fi faatu woon ci diggante boobu danga ko dond yow it boo fi faatu woon ci diggante boobu moom soxna si dana la dond kon li fekk idda ji jeex moom te fasem fayli la dañ koy àtte comme àtteb soxna rek lañ lay tere mooy doo sañ a joteeg moom lu dul ne danga koo fayli boo ko faylut moom doo sañ a joteeg moom
boo jote woon ak moom te yéene ca fayli it ba tey baax na waaw waaye daal saa boo xam ne ku góor ki nee na damay fayli sama soxna amut ku mën a dox digganteem ak moom ci loolu jigéen ki sëñ ta bañ mbokki jigéen ki sëñ ñoo bañ sëñ ñoo taxawee di ko laajaat dara ci alal sëñu caa joxewaat dara maanaam waraluñ ci moom mu joxewaat ca dara waaw daal na jubloo fayli soxnaam wax ne fayli naa sama soxnaam bu ko defee soxnaam dellu si waat ci ak buum waaw li ma ci dolli mooy bu fekkee ne nag jigéen gi ci boppam moo dem ba doyal ci sëy bi na waxtaan ak borom këram bu fekkee ne jëkkër ji mën na koo may baat fase ko noonu rek ngir yàlla bàyyi ko mu dem bu ko mënee loolu baax na ko def bu fekkee ne nag laaj na ko alal ne ko da koy jox nangam mu doog koo mën a may baatam lu mel ni mu ne da koy delloo la nga xam ne moom la ko cane woon mu doog koo mën a may baatam buñ juboo ca loolu baax na loolu mooy mu summi ko mu fay ko alal waaw bu fekkee ne nag ne dañoo gis ne li tax jigéen gi doyal kat ci sëy bi nanguut a dellu day lor ju méttee métti joo xam ne jëkkër ji da ko koy lor jëkkër ji moom daa doon borom doole ju ragalul yàlla moom daal day nooti soxnaam maanaam di jaar ci kawam di ko lor waaw te it dëgër ci bopp lool kenn mënu caa wax ak moom kon boobaa loola jigéen ji kilifa jigéen yi nañ dem ca àttekatu jullit ba wax ko mu tas sëy bi waaw bu àttekatu jullit amut ñu dem ca imaam wax ko imaam ji tas sëy bi ndax loolu noonu la ci yoon santaane léegi nag nga gis summi ko yoo xam ne jigéen gi day nekk ak borom këram di ko lor ba noppi mu wëlbati ko dem ba doyal ci sëy bi fay alal borom kër gi may ko baat loolu njuumte la bu ko yoon yëgee dana tas sëy bi te loolee ñu ko fayoon yoon dana ko nangu delloo ko jigéen gi waaw maadaama li fekk moom lor ji ci borom kër gi lay bàyyi ko rek jigéen gi wërta fay alal ngir ñu di ko may baatam waaw waaye yoon kay moo war a dikk def liggéeyam mooy tas sëy bi bu fekkee ne ku góor ki nanguut a dellu ginnaaw ci lor googee mu lor soxnaam amaa nag bu fekkee ne moom soxna si ci boppam moom kenn loru ko waaye moom moo doyal rek moo bëggatut moo taayal ci sëy bi sañ naa waxtaan ak borom këram ko borom këram mu ne may baatam baax na bu ko mënta may bu ko laajee alal na ko fay loola borom kër gi may ko baatam bu ko defee mu seeti la leen ok waaw léegi it léeg-léeg da nga gis njuumte yi am ci wàllu googu ndax léeg-léeg jigéen tàggoo borom këram ñu coow mu daal di ñibbi daal di dem seen kër toog fa demee seen kër toog fa lu yàgg loo xam ne jëkkër ji waxul dara te it fasewut de mayu ko baatam mu yàgg fa ba mu yàgg keneen di ko bëggaat ko ñu mayaat ko loolu njuumte la jigéen gi na xam ne kuñ ko mayaat te borom kër bee wëccu ko na xam ne moom ci boppam soxna si jàmbur la sene su ko mayaat ndax mënta am ñaari jëkkër bàyyi ku jigéen ki na xam ne lu mu yàgg ku jigéen ki lu mu yàgg ci kër gi te jëkkëram jële mayu ko baatam fasewu ko na xam ne doomam ji soxna si jàmbur la sañu ko mayaat keneen loolu daal xam naa ne ay sew la yu mat a bàyyi xel bu ko defee it mbirum sëy moom kilifa yi dañ ci war di gënti taxaw di ci waxtaan di seetlu ndax léeg-léeg ay jafe-jafe yu bari am ci. xam naa di ñëw ci xaw jamono rek ni ko olof di waxee lu xew di waxu lu ay di njàmbat lu def waxu lu ay di njàmbat jëme ko rek ci jëf ju màgg ju sell ju tedd ji nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha yar na fi yàgg te wér def na ko muy 24 heures yoo xam ne baatub laa ilaha illallah juy jolli te du dakk ba 24 heures yi mat muy loo xam ne ginnaaw buñ ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér yàgg a taxawu jaam ni yàgg leen a dimbale yàgg leen a xettali day jëf joo xam ne jàpp naa ne gëwuma ne kenn mos na cee teg bëtam ci lu mel noonu demandé baatub laa ilaha illallah 24 heures yoo xam ne dakkut te kenn ku ne xam na ne lépp lu nit di santaane di xalaat ne nañ koy def te bu kenn sonn bu kenn tay bu kenn yokkat ba teg ko ci loxoy Baay Faal yi teg nga ko ci loxo yi ñoo xam ne foofa nga leen woo dana mel ni ku woo naar ci guuxum soow ndax jàpp naa ne
baatub laa ilaha illallah bàkke nañ leen ko jëfe ndigal nañ leen ko waxee ci amul sonn amul dallu bàkke nañ leen ko ñu di ko jëfe kon ñu ñaan suñ borom kaddug laa ilaha illallah lépp lu mu kàttan gu mu mën a sëmbartalu ci adduna bi rek yàlla na ca loola bokk jiitu ca ba xeetali àdduna xeetali Afrique xeetali Sénégal xeetali jullit yi yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko def te it am nañ ci yaakaar waaye daal jëf ji màgg na tedd na rafet na te kenn mësul teg sa bët ci jëf ju mel noonu woo askan wi ci yëkkatil leen ma baatub laa ilaha illallah ak ni mu màggeek ni mu teddeek ni mu kawee 24 heures waxtu ba waxtu wa dellu si woo xam ne bu ma dagg te ñam ko teg ci seeni loxo matale ko sëkk tànn nañ koy taxawoo ñuy wàcc ak ñay yéeg ba nga xam ne du dagg kenn du tàyyi kenn du sonn yàlla na ko suñu borom fayal yàggal ko fi wéral ko. ok macha allah jërëjëf sëñ Ablaye Sarr ci kàddu yi am na solo lool macha allah waaw moom de xam naa ne bokk na ci li ci ëpp solo mooy murid bu ne ñu jàpp ne kon tudd yàlla moom nag bokk na ci li gën a am solo te sëñ bi waxoon na ko sëñ bi ne woon ne lépp loo xam ne am murid dana ko saxoo di ko bëril tudd yàlla moo gën a màgg loolee amma dawaamu sikri foofu akbaru min kulli ma kaanal muridi yuksiru daal ne loolu nag boo ma ko waxee dama koy wax ci kaw te duma faale ku ma ciy weddi te képp ku ma laaj tontu ku ma laaj dalil nee na am naa dalil bu ma lay jox te dama lay delloo ci alxuraan boo fa demee danga fa fekk suñu borom di wax naan wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg suñu borom yi neewoon na yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla tudd gu bëree bëri buñ gisee sëriñ bi jël bisub lëmb jagleel ko tudd yàlla loolu moom kenn ku nekk war na cee jàngate ne kat war naa boole ci ay yëngatoom di tudd yàlla lu bëri tudd yàlla moom dafa am solo lool ci nit ki lim ciy def moom lu yéeme la rawante nag baatu laa ilaha illallah yaa xam ne sëñ bi ne woon na it lépp lu nit ki di génnee ci aw làmmiñam baatu laa ilaha illallah moo ci gën kon nag loolu moom ndigal la loo xam ne buñ jàpp mukk ne ndigal loo xam ne sëñ bi da koo joxe ci benn fan waaye murid bu nekk na jàpp ne loolu moom ndigal la lu sax dàkk muy bëril ak tudde yàllaam comme toll di ko bëril dana ko génne ci yu bëree bëri te dana ko dimbale ci seytaane dana ko dimbale ci lu bëree bëri lu ko waroon yàqal bëril tudd yàlla dana ko ca dimbale kon noo ngi ñaanal sëriñ bi sa borom tabaaraka wa taala dolli ko fee yàggal te may ko ak wér ñu nit yàlla dimbale ñu bañ doon ay taalibe doon ay dëgg ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi dañuy nangul suñu taalibe barkeb sëriñ bi. yow Saas ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la sant di la gërëm di nuyoo ko cant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp di ñu teewlu ak ñi nga xamante ne bii dinañ teewlu waxtaan bi ñëpp man laaj yooyu moo fi tàbbi woon sant bu baax a baax sëñ Xaadim gis nañ ko muy def siñ sëriñ Jare sëriñ Xaadim Ja sëñ Masamba ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaw di teewlu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal mucc ak tawféex di ñaan suñu borom defal ñu jàmm yàlla suñu borom même jàmm yàlla nañu ko defal jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barka alxuraanul karim waaye foofu itam moo nekkoon laaj bu mujj bi ngay sant di la gërëm di la ñaanal bu baax a baax di ñaanal ñu doon teewlu ñëpp beneen alxames ak beneen waxtaan ak seen xarit seen soppe seen mbokk Abdoulaye Sarr ak yaa Oustaz Serigne Sarr ak Serigne Njare Gueye jërë ngeen jëf. Thiarène Diama TV ngir jot suñuy vidéo fépp fu ngeen ne ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner su ngeen nappee ngeen activer cloche de notification boobu def ko tous les vidéos ngir jot suñu bépp vidéo bu ñu dugal ci biir réew mi ak bitim réew rek mbokk yi Thiarène TV télé askan wi